salaam salaam nuyoo waat béggee waat ba tey si sa ñëwaat na di leen nuyu di leen ziyaar kullu patriote di ñaan jàmm ci réew mi waaye di ñaanal leader bi nga xam ne mooy suñuy yaakaar tey ak ëllëg borom tarixa njub bi muy Seydina Ousmane Sonko bi nga xam ne dëggal jubal ki nga xamante ni mooy furuj faraj tamit waa kër ñàkk jàmm yi maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a wax di wax ne nag dama leen di wax ne damay live léegi-léegi incha allah bu match ci Sénégal bi jeexee waaye tey nag damay dem live Facebook ndax nag Hélène Gueye laa bëgg a tontu ci ay kàddu yu gàtt xam ne nag réew mii boo fi téye gën waa liibar mi ngi ci yow si ñaari kilo ci moom 10 kilos laa ko yoroon poids bu 10 ma wax na ne dama bëgg ngeen xaar ma léegi Facebook xaar ma foofu noonu fa laa war a laay fee incha allah ci kàttanu yàlla OSR Monde foofu laay fee OS Monde foofu laay fee léegi Facebook laay fee tey xaar. xoolal le 10 sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay laa wax sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay bu jigéen moom la ñuy maye le 10 te le 10 meeting ba laa jëm tooguma ca takk ga toogaale wu ma fa sama grand yam man joogo jar na ko déggoo ma li ma la wax du ay caaxaan de ñi ma xam-xam nañ li may wax le 10 sama rakk bu jigéen bu ma bokkal ndey ak baay la ñuy maye jouru meeting ba waaye man meeting ba laa jëm Mbàkke laa jëm bilaay jar na ko jar na loolu le 10 bii di ñëw le 10 février sama rakk bu jigéen bu ma bokkal ndey ak baay la ñuy maye waaye man Mbàkke laa jëm ca meeting ba xanaa Ousmane Sonko woote ni meeting bi dañ kaa foog loolu wala mu ne bu ngeen ñëw loolu dong mën a tax ma bañ a ñëw di waaye meeting bi bu amee foofu Mbàkke rek waaw sama rakk bu jigéen dañ koy maye waaye man meeting ba laa jëm da koo jar Ousmane Sonko jar na ko amiin